balaa ñoo tàmbali waxtaan bi dama la bëgg wan Lamine Ndiaye benn photo nataal bi nga wax ma lan lay teg ci yow. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. góor gu ma wekk, góor gu ma soppoon ci dundam, góor goo xam ne nii ba mu santaan diriger répétition yi da daan bañ nit di wax. ñu bokk jamono yi tey mu béy lu mag ci Sénégal parce que rek du jamono yi tey le servir. groupe yeewu bokkoon na ci ñi nga xam ñoo daan def théâtre bu njëkk waa groupe yeewu à la rajo. joué na ci Rasoxono aussi chauffeur de taxi ma xulu jege chauffeur de taxi joué na ci Bax Yamba. tey bu ma doon wax ay exploit ci dans le monde du cinéma duñ fi jóge. ma xamal ne rek ni man tuddee naa ko doom pas parce que joué na mais valeur yi nga xam ne nii moom la ko yàlla dénk. dafa am benn mandarga ci góor yi Abou Camara foo ko musaan fekk mi ngi kurus di wérd. lan lay wax buy wérd xamuñu ko woon parce que ba muy dund daawuñu ko woon laaj mais gént naa ni astafirullah bari na ci lu mu doon sàkku di ko wax. Abou Camara buñ daan mës di tukki jamonoy tey boobu temps chaque week-end ñu am engagement ci goxu Sénégal yi ba ci Mauritanie ba ci Gambie dañ daan am ay contrat yoo xam ne ni suñuy romb jóge Ndakaaru ba nit ñuy yeggee ci gox ba ñu jëm yëpp fu ci bàmmeel maanaam cimetière nekk xamoon na ko. lan moo ñu tax doon ràññee loolu dañu jékki-jékki rek gis ko mu ne nii ci parenteer yi maanaam booy ñaanal néew da ngay dëpp sa loxo. ci loolu lañ daan xam ne donc il a passé son temps à prier pour nos morts. donc mu nekk lu rëy te boo néew boo noppiwul di ko ñaanal defe naa ni nga koy ñaanalee noonu la lay ñaanal. kon moom jot na ay ñaan laata muy dugg biir suuf. tey buñ koy fàttaliku day suñu xool sax day xaw a tooy tuuti parce que nag nañu nekk woon ak moom un vieux discipliné correct. bu ñu musaan kenn du yàq répétition daf ni mu fonkee répétition yàlla rek ko xam. je me rappelle de lui parce que bu ñu daan mës a voyager lu nekk dana ko yóbbaale ci biir voyage bi pour lan ku ko soxla au lieu ñu wëri ko wala ñu koy wut moom dafay xëcc valisam rek génne loolu jox la. tu t'imagines nga jël réchaud di ko dugal réchaud bu ndaw laa wax de sa biir valise di ko yóbbaale. tu t'imagines marteau nga yóbbaale ko sa biir valise. tu t'imagines puso ak wëñ bu ne nga dugal ko sa biir valise di ko yóbbaale pour koo xam ne nii sa yére xotteeku na wala nga bëgg a gaar dara mu jox la loolu. tu t'imagines bu nekkee ci groupe bi ñu dugg si woon fii ci salle bi il cherche un coin fa lay toog xëcc tànk yi rassembler ko teg ci bopp bi. il l'a fait durant toute sa vie. nit ñi xamuñu woon ne boobu temps il était malade et il avait des maux de ventre tout le temps bu ñuy kii quoi. donc feebaram yow defe naa bokk na ci li ko génne àdduna. ko yàlla yërëm. amiin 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 tàmbale nga xam ne sa diggante ak Abou Camara.
mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ci seen émission bii di héritage te nag ñi ngi si ñaareelu limaatu héritage ñu dalal ci Lamine Ndiaye di artiste comédien. Lamine Ndiaye Mouhamadou mooy sa tur Diarra di sa sant waaye ñëpp xamee la Lamine Ndiaye boobu fan la jógee. Mouhamadou Lamine jarul firi Mouhamadou boo gis Lamine la. Diarra fii ci Sénégal gox bii Ndakaaru Diarra mooy Ndiaye boo demoo Casamance Diatta lañ may wax foofu. Lamine Diatta. wala Mouhamadou Diatta parce que Diarra bi muy Ndiaye mooy Diatta Ndiaye Diatta déggoo bu ñuy dàkkantal sax daan ne Ndiaye Diatta Ndiaye fan lu jógee. loolu yàgg na ma jaaxal de musuma ko xam. mais Casamance lu jógee Diatta donc bu apprentissage la boo gis nga li nga wax ni dañ ci war a def ay émission dana mën a yee nit ñi ci wàllu histoire ak ci wàllu éducation ndax nag li ngeen di def dafa mel ni plateforme bi c'est culturel et cultuel aussi mu nekk ñaari mots yoo xam dañu dende lu ci nekk di tekki loo xam ne lu am solo la ci nekk ñu nit donc junñu doy na borom xel. ma yaakaar ni rek ni suñu bëgg Sénégal kii jëm kanam dañ koy wékk ci ni Baye Senghor doon wax la culture est au début et à la fin de tout développement. Abdou Diouf mu ñëwee def ni la culture c'est tout le développement. Ablaye Wade feelu ko daan ne ko la culture c'est le moteur du développement ñoom ñaar daal ku ci nekk am nga ci boobu moom. mais je rappelle tout simplement que yooyu yëpp benn wax ci la. boo ci dàq rek teg fa beneen bi mën na fa ne. donc ñoom ñëpp. seen xëccuwaay seen Pastef ñoo ngi ko wékkoon ci culture léegi nag culture bi dafa demee ne leen. yow yaa ngi yaroo Médina da nga yaroo ci milieu culturel wala dafa doon lu la dab nan la culture duggee ci yow. ba nga bëgg ko tey jii nii mu nekk sa liggéey. waaw doo gisee Médina li nga xamoon mooy jàng dañuy concours sax mën jàng école ndaxte je me rappelle bu ñu mësaan daan wàcc composition bu ñu ko mësaan def dañuy ñëw toog yow ñaata nga jël on se le demandait comme ça kii ne ko 4e laa jël kii ne ko 5e laa jël kii ne ko 6e ainsi de suite et cetera alors loolu joŋante la ci ñun ba nga xam ne ni bul jël ndaare wala ay 20e yooyu ay jege ndaare bi. mari détail yi. dañ lay saboter nga mer ñiiñ faf bés boobu yëpp da nga ko xeex parce que ku saboter jox sa morom. on n'avait pas le droit de ne pas être très bon waxuma sax en classe mais à l'école parce que lu ñëw rek dañ koy ñëw indi ci fi ñu nekkoon dans des associations ñun suñu association noonu la ñu toogee woon donc association yi daan nañ dimbali waajur yi ci nekkinu doom ci biir gox man ma gis ne théâtre bokk na ci parce que nag avant may def théâtre j'ai été secrétaire et représentant commercial d'une boîte qui s'appelait Anovona. Donc ce qu'on faisait c'est la publicité. On prenait les annonces parce que pacte de journal bi tuddoon petite annonce du Cap-Vert jamono jooju est-ce que yow fekk na la fi sax. les petites annonces du Cap-Vert c'était en 70 jàpp 72 yooyu fekk conjoncture bi dugg ci dëkk bi. On avait un projet boo xam ne bu ñu ko développé woon ici au Sénégal je ne serais pas là en train de parler du théâtre parce que fekk na may liggéey ci foofu te j'avais un bon poste. naka la jeune ndaw bu màggee Médina di dem ba bëgg doon koo xam ne comédien la bëgg def liggéeyam ak acteur. xam nga nag Boubacar Boris ndeysaan boo ko gisee
xam ni doomu Médina pire la parce que man ak moom bokkoon nañ benn cercle de jeunesse boo xam ni mi ngi tuddoon Lat Joor soo ko laajee daan la ko wax. Il est culturel et cultuel aussi. foofu bëgg naa après nga ñëwaat fa de. culturel ak culturel waaw. man sama dégg-dégg culture mooy aada ak cosaan culturel mooy li nga xam ne dafa laal sacralité mën naa wax diine wala. yow déggee woo ko noonu. du loolu rek yem fa gën na xóot loolu sacralité boobu. nañ si ñëwaat après. waaw alors kon mu nekk gox boo xam ne nii nekk ci association boobu nga xam ni idéologie lañ gëmoon. gën a jege marxiste léniniste maoïste yooyu di jonganteeg Senghor bu baax a baax d'ailleurs tey sax bu ñu seetlu vraiment dañ koy rëccu ñu ñëpp et que Senghor dans sa tombe yal na ko yàlla yërëm parce que doon na fayontoog ñun fayu boo xam ni buggul woon multipartisme mais moom moo xamoon lu tax parce que fi mu nekk bi ñu créé multipartisme ba léegi on n'arrive pas à s'en sortir ce qui devait être bénéfique pour le Sénégal ne l'est plus mais ni réew mi dafa jaxasoo ba nga xam ne doo xam qui dit la vérité et qui ne dit pas la vérité man ci la ñoo dekku génn bàyyi affaire politique bàyyi mouvement waaye yaa ngi politique de ndax li ngay def tamit am na conscientisation yaa ngi rôle éducatif bi ngay def noonu mënuñu si génn politique de. non waxuma dañuy génn politique. mooy politique politicienne je n'en veux pas. parce que fësal sa bopp. moo si ban politique politicienne bi ngay wax. mooy ñi nga xam ne nii tàmm nañ ŋàññ te doo gis ñuy def dara. yàq yomb na lool mais qu'on soit pragmatique. ba pare ñu yéeneente jàmm ba dul dara yàlla li mu sàkk nit la ci gën a fonk te mënoo dem ci politique sans penser aussi à la religion la question qu'on doit se poser mooy est-ce que la religion est un frein au développement ou pas kooku ci laaj du la wuyu sañuñ ko wax xam nga lu tax parce que boo tuddee fii religion loo ci wax nit ñi ŋàññi la yow sañ nga si wax. man mi waaw. Médina la dëkk. waaw bismillah léegi. damay bañ kay. ñu déggee ko noo xam ne nii neneen la parce que man fi may wax du ko jëmalee lu may xam la. kenn mënu maa duggal ci loo xam ne nii xamuma ko d'abord avant ma ciy dugg. mais wax ci rek religion ak politique et virus quelque part boo ko xalaatee ni koy nit ñi di pratiquer. mais c'est un frein au développement ni koy nit ñi di pratiquer. vraiment. parce que ngëm-ngëm bi dafa waroon nekk leneen loo xam ni day nekk avantage ci développement et puis ñu démocratique. mel ni su ma la déggee. mais ngëm-ngëm bi sax dafa xaw a yàq. daf ko waaw ngëm-ngëm bi. moo yàq noonu. ngëm-ngëm bi. dafa xaw a yàq parce que fi ñu koy diri di ko fa jëmale ngëm-ngëm du loolu. bu ngëm-ngëm nekkatul loolu. parce que ngëm-ngëm boo gis avantage la non seulement ci nit ki gëm mais avantage la ci la mu gëm. parce que nag yàlla sàkk ñun ñu nekk ay bàyyi mar yoo xam ni dañuy xëbër rek di dem. te du ñu toog daal ne déet nañ tere suñ bopp lii wala kat faut pas être trop fanatique dans la vie. ban ngëm-ngëm nga jàpp ne moo positif. ngëm-ngëm bi ci kii day nekk loo xam ni c'est raisonnable ba bu ñu la laajee li tax nga gëm lii nga mun ko tekki mais am na ñu ci bari ñoo xam ne nii boo leen laajee sa ngëm-ngëm lan la ñu ne diw laa gëm ñu laaj la lu tax nga ni parce que dafa baax rek yem fa mais kooku ban façon ngëm-ngëm la mais ñi baax bari na da nga ko gëm ndax xam-xamam wala da nga ko gëm ngir aralam. wala da nga ko gëm ndax spiritualité am lu mu la wax dana feeñ parce que nag li yàq Sénégal boo ko seet loolu la xoolal mbas mi fi dugg. mu jëlal exemple ci loolu suñ laan la takkal masque mais c'est intérêt tax ana lu fa religion wuti suñ ne la bu leen jegeente seen distance na am au moins di gën a gàtt mooy 1 mètre
nanguwuloo ko def ñoo ngi ci grand place yi ku ci nekk jonjoñte laa wax du ma ni dende mais jonjoñte la ñuy def maanaam mu taqaloo ba nga xam ne nii seen diggante sax doo am espace nga dem marché ñëw fekk nit ki buy wax takkul masque mais tuflit yaa ngi génn mu wóor ni fa mu ngi jëm mën na indil jàngoro ki mu tiim ana ngëm-ngëm bi. waaye loolu lan moo siy pexe léegi. lu ci pexe mooy yar nit ñi yar leen ànd ci fulla ak fayda gu mat sëkk mu bañ la yàqal sa ngëm-ngëm yow mi yare bañ a it dolli joote ci li ngay woo nit ñi maanaam fexe ba nga xam ni nit ki dina raisonner ba mën a xam li mu gëm lan la ak ban njëriñ lu koy indil ba fan la ko mën a yóbbu. suñu métier bii ñu nekk muy théâtre bi su ma ko gëmee lan laa war a def dama war a jëf lépp loo xam ni mooy avantage métier bi. ñu des ci théâtre bi. nga jaar jamonoy tey lan nga fa jàng. lu jiitu loolu dama def théâtre fii Dakar troupe maison des jeunes te ba ma fa nekkee avant maison des jeunes maa ngi nekkoon Médina ni ma la ko waxee sànq man ak Boris ci cercle la jeunesse bu Lat Dior théâtre dañ doon utiliser pour sensibiliser les populations je dis bien sensibiliser et je pèse bien mes mots. sensibiliser waaw sensibiliser. parce que fii ñett ngi fi communication information ak sensibilisation bu ñu moytuwul rek gis nga pandémie bii ñuy wax ci ñett yooyu dañ ciy réer. parce que dañuy jël yëfu ministère daal ne way on a toujours communiqué. Vous donnez une information dans la communication mais est-ce que vous avez sensibilisé les gens? toujours nit ñi réer ci te mooy indi coow yi seen biir. ba da nga yaakaar ni booy sensibiliser tu es en train d'informer en même temps de communiquer. C'est vrai que c'est une partie de la communication mais il faut nga tekk ko ba nit ñi xam à quel niveau la ñu topp à quel niveau la ñu kii pour seen compréhension parce que mënoo sensibiliser te yorewuloo benn médium de communication. yéen théâtre doon seen médium. mooy suñu médium de communication. loo indi dinañ ko toj bind ko techniquement pour xam niñ koy joxee suñuy artistes ñoom ñi nga xam ne ñooy agent yi nga xam ne dañuy béy ci wàllu culture bi mën ko waxee noo xam ni dana gën a neex gën a yomb gën a saf ki nga xam ni moom nga bëgg xamal dara. daal maanaam ay jàngalekat ngeen woon. jàngalekat non amuñu pédagogie mais on a un système boo xam ni on passe par le sentiment et l'émotion pour faire comprendre des choses xam nga nit ki boo ko bëggee mu xam dara fi muy yëgee nga koy jaaree pour mën a soppi jikkoom mooy éducation bi nga doon laal sànq rek nit ñi tey nangam ak yooyu. c'est parce que sensibilisation bi ñuy wut dégg nga dafa am loo xam ne nii raxuñ ko ci ñu tuddee ko tubaab la génétique qui est un ensemble c'est-à-dire le sentiment et l'émotion yëg-yëgu nit fa ngay mën a jaar pour même changer sa personnalité boo ci jaarul nit ki day wow koŋ dëgër il aura les oreilles bouchées parce que boo comprendre rek dañ naan tu as les oreilles bouchées parce que li ñuy wax mi ngi jaar fii di génn fii yaa ngi dégg donc sensibilisation la ñu war a def pour que pandémie bi nit ñi gën koo xam bu baax a baax bay moytu te it ki ne leen sangul sa taar bëgg am na lu fi xew bu dul dara sax nit ñaa ngi dee te kenn bëggul dee fii li ñu gën a ragal sénégalais dee bu ñëwee ci kër nga dégg leen ku ci nekk yenn say loxo taf say nopp di jooy rek jooyul boobu la ñu gën a mën fi mu ne que dund liñ leen di tere pour bañ a jooy yooyu parce que nag c'est paradoxal da ngay bëgg lii
bañ lii bañ nga ni amu fi te bëgg nga jooy bañ nga ciy jël doo nangu ne am na fi nga bañ a jooy loolu mooy yoon wi de suñ ko deful y aura beaucoup de morts fii man maa la wax loolu te na nga ko feye bor. waaw dégg nañ loolu léegi ñu ñëwaat rek ci sa liggéey. acteur comédien. dañu gis ne da nga polyvalent bu baax yow bu ñu doon wax style Lamine Ndiaye. boo ko mënoon tënk style Lamine Ndiaye lan lay doon. justement polyvalence boobu wax nga ko. waaw benn la si. sama style la. dama ko def ci musique bi bëgg ko def ci théâtre bi. parce que musique ak théâtre sorewuñu. ndax def nga musique tamit. waaw j'ai fait 7 ans de musique juróom-ñaari at dans la pratique laa ko defee je ne lis pas. alors pour autodidacte nga. autodidacte. Je l'accepte humblement. Pourquoi? Parce que bi ma xamee ci théâtre lépp luñ ci def dafa ànd ak musicalité boo koy toj parce que xam-xam bi ci nekk su bëggee ñu dégg la dafay ànd ak une musicalité d'ailleurs sax kàddu buy jëpp su àndul ak une musicalité li ngay wax du dugg ci xolu nit ki du neex nit ki ci xelam ak xalaatam parce que nit ñett la xel la xalaat la xel ak xalaat teen la ñu xol ci lay root su xol demee di roote na fa fekk dara loo xam ni yëg-yëg la lu ko mooy dafay fàdd wow koŋ du sax am inspiration ba mën la jox yërmande gi nga ci bëgg c'est-à-dire dimbali dramatisation bi ba ñi ngay jébbal bëggu ko jaarale ci loolu ñu jot ko ci mbégte comprendre ko parce que sénégalais nag bu jooyul na ree ba kekku automatiquement mu ne la neex na. li ngay wax nii am na si loo xam ne yaa ko jàngal sa bopp mais am na loo xam ne tamit da nga ko dem nga jàngi ko feneen. bu baax sama juumul jaar nga comédie française. jaar naa fa waaye ba ma fay jaar du si njàng mee tax dama doon dem festival Kaolack yiñ doon def yi Arcos doon def ñu téléphoné ma ne ma am na benn casting bu ñuy def pour une pièce de théâtre boo xam ni Koulsi Lamko moo ko bind te ñu bugg nga ñëw parce que ñoom dañ ma daan gis Burkina Faso bu ma ñëwee def conte mais façon conte bi mu doon def lecture spectacle la damay indi sama conte sur un papier teg ko ci pupitre bi di ko lire avec émotion yeeg sentiment yeeg yi yëpp mu nekk benn style bu bees ci ñoom am na sax ay journaliste du festival yoo xam ne interviewé nañ ma en même temps dafa tombé kanu Mali bi nga xam ne sama benn publicité mi ngi doon daw foofu xam nga Golbert dafa def vivacité man ma ñëw ñu def loo ma leneen mais dëppoo ko ak ni Golbert defee moom dafa def man ma def vitalité ñoom moom mu def vitalité ma def vivacité donc c'est du vi c'est du va c'est du vi c'est du va c'est du vivale ok duñ ko fàtte dégg nga xam nga loolu doon def man ma ñëw ci vivacité loolu exactement mu am succès trop non seulement ci CAN bi au Mali mais comme ñoom dañuy seetaan télévision Mali man sama tur jiitu na foofu ñu ràññee la si ràññee ma ci d'ailleurs sax dañ ma doon wooyee tonton Vivale alors bi ma ñëwee indi style conte boobu mu nekk lu bees ci moom moo tax ñu woowaat ma pour ma ñëw bokk ci concours bi nga xam ni dañuy jël artistes yi comme ça casting la woon ma doon dem Kaolack sur le champ bi nee ma sa billet tegu na pour nga dem Burkina Faso ma wàcc sur le champ oto ba
daal de retourner sur Dakar pour mën le lendemain jël sama billet parce que dañ ni ma à midi war lu fi fekk donc je n'avais même pas le temps il a fallu que je me lève tôt parce que je suis habitué à me lever tôt ma dem compagnie ba retirer billet bi ñu ne ma da ngay dem à midi ma jël noonu dama yóbbu sax valise bu 10 parce que xaw ma combien de temps je vais faire là-bas donc ma dem fa bi ma fa demee léegi ñuy jaar par kenn il y avait plus d'une centaine d'artistes africains man dong ma fa nekkoon sénégalais affaire bi jaaxal ma j'ai même posé la question à Humaniculture qui avait ce projet-là ñu ne ma non au Sénégal on connaît pas beaucoup de monde beaucoup d'artistes mais pourtant il y en a j'ai même discuté avec eux lim fa ay tour ñu ne ma mais c'est dommage on ne peut pas les appeler et leur remettre leur billet donc j'ai fait comme si de rien n'était ma ne pat xam ni ñoom moom seen projet li tax ñu woo ma donc xëy na peut-être gis nañ mi ci biir projet bi man ma ñëw bokk ci concours mu nekk lu jafe. def nga fa ñaata diir foofu. waaw parce que dañ lay laaj sa xam-xam ci théâtre bi su ma nee la institution c'est-à-dire def benn geste comme par exemple ñuy sportif yi di def ma jékki-jékki daal di jël lu mel ni pistolet tiré sama biir daal di wodd daanu ne la élément yooyu ma la jox xalaat ci benn sketch bu ndaw donc mu nekk loo xam ni soo mënul xalaat togg dara ci création nekk théâtral doo si sori doo ci génn loolu jaar naa fa dëgg la loolu nga fa jëlee wala pas jëlee mais jaar ci waaye loo fa jëlee comme xam-xam la ma fa jëlee comme xam-xam mooy yooyu justement fi ñu doon jaar ci li nga xam moo composé woon concours bi parce que nag boo ci génnee boo ci amul njëriñ boo ci jëlee c'est pas la peine il a fallu que ñuy def par élimination di wàññi ba ñu des je crois un petit groupe de 20 personnes il fallait en choisir 12 yi ñooy def tournée bi à la Comédie Française léegi bi ma ñëwee ñibbisi fii on nous a dit qu'on va vous donner les résultats mais léegi da ngeen di ñibbi ma ñibbisi toog sama takku doom dama il paraît que tu as été pris dans le projet mu nekk donc benn projet bu tuddoon Kursi Lamko ou l'initiation avortée Kursi Lamko moo bind l'initiation avortée c'est l'histoire de Thomas Sankara mi ngi wax au début de rouge il est vêtu ce soir l'illustre mémoire des ancêtres oui de feu le conte de ce soir est un conte de feu il est brûlant et commence par des larmes qui sous les joues de l'histoire creusent des sillons de plaies 4 nuits 4 veillées funèbres célébreront les funérailles de son cadet dama ko fàtte mukk yow justement bu ñu nekkee ci dialogue yow da ngay kuy jàng ay dialogue nga say ay dialogue am la wala da ngay improviser lu bari bu improviser jotee ñu bëgg ko mën naa improviser te fi ñu ko fekkee mooy ci film yi souvent bu ñu nekkee ci benn scène mën nañ la laaj nga improviser parce que écriture bi c'est pas une écriture cinématographique c'est pas un scénario dañ lay jox benn bribe de possibilités yoo xam ni si tu es créatif mën nga ci fent dara wala ñu defaral la benn conduite daal ne la da ngay ñëw dugg fii gisante femme bi wax ko dara ak yooyu nga ne lu mel nan ñooy la bon da nga koy wax loo xam ne nii jege na amour wala jege na daal loo xam ni ça concerne mu tuuti téléfilm bi laaj la nga improviser dara alors soo nekkee intellectuel dana yomb ci yow mais soo nekkul intellectuel nga am jafe-jafe ou bien souvent tu te retrouves en face d'un texte écrit comme du charabia parce que tu mélanges le français
ak le wolof. mu mel ni léegi loolu dañ koy gis sax ci production audiovisuelle yi ni yaa ngi wax saytu maanaam analyse ak intelligence. xel bu ñor. waaw dafay manqué bu ñuy seetaan bu baax. xel bu fendi. waaw xel bu fendi. waaw dafa mel ni day manqué acteurs yi ci seen jeu. waaw xam nga lu tax parce que formation bi war ci ñoom dafa am insuffisance bi lan moo ko indi dañu jaarul école ba gimmeeku foofu xam nga école dafa baax nga jaar fa am benn niveau boobu boo ko amul lu ñuy wax yëpp nii doo ci mën a ñëw rek jaar doo mën a jaar ci improvisation parce que ça demande une intelligence bi foo ko mën a jële lu mooy ci nga lire texte mën ko définir foofu sax da nga xëcc waxtaan wi indi ko ci foo xam ne nii fu ma neex la qui est comédien dans ce pays. yow yaa nekk si liggéey ma laaj la ko. bëri na daal ñoo xam ne ñu ngi woote comédien xam nga je le dis comme ça. pour introduire une réponse c'est-à-dire une question qui invoque une réponse. loolu la parce que xam naa ni ca nga jëm. waaw man damay jël yenn saa yi. yaa ngi improviser yaa ngi may jiitu si li may. kon nag ma bàyyi la ba nga laaj ma ko wala. ñu dem. non bu yàqul dara bëgg naa continuer ñu xuus kan mooy comédien fii si Sénégal nañ xuus jàll. bien on se le demande. Le comédien c'est celui qui respecte la règle des 3 P pensée, parole et plastique. Pensée, plastique, parole. mën nga ñu ko faram fàccal si wolof. C'est ce qui définit en fait le théâtre. Le théâtre définit sa réponse, c'est ça, c'est une réponse très technique. Soo buggee nag mën nañ dugg ci biir pour le besoin de certains téléspectateurs. waaw ñu am si tuuti rek loo xam ne mën nañ ko si xam si wolof. Je te donne un seul élément. C'est parole. La première note musicale, c'est la voix. Ce baat bu amul une certaine musicalité du mën a neex nit ki parce que foog mu ànd ak harmonie ak mélodie boole ci ànd ak articulation bu mat sëkk. Et là je conseillerais même le gouvernement de chercher à introduire l'éducation artistique dans nos écoles. Parce que si beaucoup d'élèves font des fautes en matière de dictée, c'est parce que celui qui donne la dictée prononce mal ou articule mal aussi. Exemple? Océan, tu l'entends souvent. Il n'y a pas un son yeux, comme si tu écrivais I2L, ou le son yeux, un Y. Non, il n'y en a pas. On a écrit océan. En le disant, c'est ce qu'il faut respecter. Océan. Si tu as des problèmes avec les voyelles telles que I, U, il y a aussi des exercices. Ce, che. Si singe sage mange cette pêche sèche. Voilà. C'est un problème que nous avons avec cette école, le cycle élémentaire. En tout cas, on voit des élèves faire des fautes à cause d'une dictée qu'on donne et qu'on ne prononce pas les mots exactement tels que ces mots-là sont écrits ou même dans la prononciation. Le dire exactement comme ça doit se dire. loolu mooy parole pensée. loolu du loolu rek mooy parole. waaw. Je t'ai parlé de musicalité. waaw. Je te parle maintenant de l'articulation nga xam ni exercice de diction nga war a def ba am articulation bu baax. Tu prends un crayon de 7 centimètres ŋànk ko fii entre les dents xaw ko soulever tuuti et tu prends un texte nga di ko lire constamment machine bii les mâchoires moom lay liggéey ba nga xam ni ay che ay se ay ze
doo ci juum en tout cas voyelles yu ci bari di nga ko mën a lire convenablement ba pare foo wax ñu dégg la parce que clarté baat bokk na ci nga am articulation bu baax parce que mâchoire yi ñaari mâchoire yi mécanisme la machine la boo xam ni soo ko liggéeyul da ngay am difficulté te am na ñoo bari ñoo xam ni bu ñuy wax suñ moo ci wul seen làmmiñ sax dañ koy matt wala ñuy wax ji buul maanaam tu ne les entends pas dafa bari tout le temps alors loolu yëpp ça se corrige par exemple ku dër soo ko bëggee waxloo il n'a qu'à chanter Thione Seck dafa dër buy woy est-ce que dina dër doo ko gis tant qu'il reste là dans le style la chanson dina mën a wax correctement te du dër donc loolu aussi bokk na ci luy corriger ba tey maa ngi ci parole waaw pare guma ci waaw parce que j'ai parlé de la musicalité et de l'articulation te du loolu une voix ne se perche pas ce qui nous concerne c'est les films les téléfilms tu dois parler intérieur te ñu bari mënuñu ko quand ils sont devant un micro ils crient te crier c'est très aigu parce que fii ils utilisent leur gorge pour parler ngay dégg le film n'est plus bon parce que tu n'as pas une écoute boo xam ne ni qui te permet de distinguer loolu aussi dañ ko war a jàng te booy yu ci bari jaaruñu ci yooyu moo tax mu jafeel ci ñoom tuuti fi ñu war a jaar dañ fa jaarul ñu ñëw ci beneen bi plastique c'est le corps jëf la donc le corps il faudrait que nga travailler ko ba muy tontu musicalité boobu donc ces trois éléments il faut une coordination pour que booy jouer mu mën a saf nit ñi ñu xam ne kii am na xam-xam ci li muy def est-ce que mës nga gis nit koo xam ni li muy wax dëppoowul ak geste yi muy def soo ko defee mais du dem ñaari tànk nga yore pied gauche ak pied droit suñu àndul ci benn rythme boo xam ñoom ñoo ko bokk sa doxin ñaaw. am coordination. Très bien. C'est la même chose avec le dernier P. Tout doit émaner de là. sooy jóg sa xel moo lay wax mooy commandé jógal nga jóg tu ne te lèves pas n'importe comment il y a une façon toujours de se lever et si tu ne l'appliques pas boo jógee rek daanu jóg bu warul wala binduwul ca na mu waree borom daanu donc coordination ba léegi rattachement boobu lay def te bu gisee théâtre nit dina wax dina dox dina jëf alors bu nekkee ci benn décor comme nii ñu koy filmer en ce moment captation la tudd pour ñëw ci définition yi nga xam ne mooy indi genre c'est la télévision qui vient capter les images sur scène là on est sur un plateau donc traduit en scène parce que accessoires yi ñu toog ça fait partie du décor ce tableau-là que tu vois fait partie du décor donc yooyu yëpp dafa bokk ci théâtre c'est des éléments du théâtre foog nga xam ko jàng ko xam plateau bi nga nekk comment ça se définit et c'est composé de combien de parties partie bu ci nekk am na nu ñu koy tudde fekkee ni ci biir la fond de scène lañ koy wax nga ñëw à droite ñu tuddee ko jardin nga ñëw à gauche jàkkaarloog nit ñi à gauche ñu ne la côté cour yooyu yëpp boo xamul te ñuy taxaw fekk nga am metteur en scène mooy lay côté jardin nga dem côté cour mais bëgg wooyee sa bopp comédien da ngay tëj def la warul def rek mais loolu la donc ñi ngay seetaan ñu leen tuddee comédien mais loolu daf leen di dal bi ci gën a graaw le comédien il joue il a un texte jàng na ko ba mu mokk est-ce que wóor na ni mokk na
parce que écriture ba xóot na xóotaay boo xam ni nekk na une écriture poétique nga xam ni taalifkat boo gis am na nu muy xam-xamam ci bind na muy bindee waaw bu ci dugalee ay mandarga li ñu tuddee symbole lu muy def un texte poétique qui renferme des symboles soo bëggee wax or ça ressemble au miel nga ni miel ci biir texte bi léegi bu jàngee loolu yëpp ba yaakaar ni mokk na nga ñëw ne ko donc séance de dramatisation dégg nga pour mën a comprendre tout à fait l'ensemble donc l'histoire et les éléments qui entourent l'histoire baat boo indi su may dégg li ngay wax dafay mel ni dañu ñàkkal teggin liggéeyu théâtre liggéeyu comédien liggéeyu artiste ñàkkal ko fayda dañ ko bëgg ñàkkal fayda ñàkkaluñ ko fayda parce que koo ci wax actuellement mu ne dama ko bëgg jeunes yi koo wax mu ne dama bëgg a def théâtre mais def ko ci naka ñoom dañu yaakaar ni dañu ñëw sañse ba kii rek daal ñëw toog wax théâtre du toog rek wax dafa am xam-xam booy am non seulement ci bind bi ñu lay jox pour nga wax ko mais aussi xam-xamu plateau pour boo gëddee sa bopp bay dem là ta pensée te guide ne la da ngay war a jóge fii justement art dramatique loolu la une scène est composée c'est comme une sorte de géométrie bu ñu taxaw na léegi boo bëggee wax lii fii ngay taxaw là ça vient remplacer la caméra parce que caméra bi les valeurs de plan dañuy zoomer da ngay rencontrer ay PC muy plan de coupe rencontrer ay TGP muy très gros plan nga ñëw PPR plan poitrine rapproché yooyu yëpp ci njàng mi la bokk waxuma ne ko comédien bi yàgg parce que comédien bi yoonam nekkul ci loolu réalisateur bi moo war a xam loolu yaa ngi dégg ñëw guider caméra yi comédien bi tamit war na ko xam non comédien bi yoonam ci loolu li mu yenu war na si xam as tuut pour su bëggee dugg ci liggéey bi waaw mën na ko jànge mais nag su fekkee ni bëgg na boole yëpp bëgg koo xam c'est pas possible da nga ciy tànn benn culture générale rek xam ne lii lay tekki justement laa war a demee man bi ma xamee ni loolu solool na ma te bëgg naa ko xaw ma fan laay mujj ji xaw ma ndegam ci caméra xaw ma ndegam ci réalisation mais maa ngi jéem lu ma mën en tout cas pour yokk sama xam-xam ci loolu li ma gën a sopp caméra la lu tax ma sopp ko damay xaritoo caméra yi damay xaritoo caméra yi waaw parce que man bëgg naa su ma joué dara du ma tënk fi ma toog quand je pense aller à ma droite wala wane ginnaaw que je le fasse sans problème sans limite mais d'une manière intelligente c'est ce qu'on demande à l'acteur. D'accord léegi le réalisateur il peut te dire bon tu pars d'ici tu quittes tu vas là-bas au fond mais noo fay demee yow yaa ko moom acteur bi ak comment utiliser un jeu qui va t'amener au fond yooyu réalisateur bi du la ko wax il se limite juste à la compréhension de la scène parce que du liggéeyam yow sa liggéey la yow mi acteur yaa wax ni mën nga eh bien tu vas le prouver sur le plateau on parle plus de scène c'est pas le théâtre c'est le plateau donc ngir yàlla jéemal def loolu wax nga léegi 3P wax nga tamit symbole wax nga mandarga yu acteur wala comédien war a am waaw symbole yi dafa ñëw xaral foofu buñ ko tëjee waaw lu bari du ñu comprendre dama la bëgg a wax ne la kiy taalif ak kiy bind bokkuñu mais am na bindkat yoo xam ni seen bind day mel ni taalif waaw non taalif la sax mais dañ koo rax ci bind bi te boo yeggee ci loolu la muy tekki dafa rëy trop non seulement xam-xam bi nga war a indi ci théâtre mais nit ki nga doon personnage bi loolu yëpp daf koy mooñaale ci biir donc bind dafa garaaw texte yi may wax te nga laaj ma ko foofu laa la bëgg a ñëw li tax nii may dellu siwaat ci texte yi c'est parce que bu texte boo ko jàngee ba mu ñor ci sa bopp doo ko fàtte jamais
parce que nit ki avec sa conscience mais aussi son subconscient et le subconscient te permet tout ce que tu emmagasines dans la conscience mu mën ko retenir. Deuxième mémoire la il faut savoir l'utiliser ba teg si mën a des ci bopp bi. yow mandarga yi nga wax yëpp est-ce que gis nga ko si benn comédien exemple boo ñu mën a jox nga gis ne kii nii daal li muy def mën na ko lool. léegi nag dafa am bu dee tamit bu dee ndaw la wala mu xam moo xam ne dafa am ñaar foofu lan ngay wax acteur bi wala comédien bi ngay wax. muy acteur di comédien après sax nañ si dugg acteur ak comédien dafa am différence. après nañ si dugg non foog nga teg loolu moo jiitu d'abord avant ñuy dugg ci lii nga xam ne ni moom la ñu bëgg a dugg loolu moo njëkk jiitu. comédien waaw ma laaj la acteur ak comédien lan moo leen wute. man ni ma jàppee comédien moom dafay ñëw liñ ko wax rôle biñ ko wax mu joué rek jeu boobu lay def acteur nag moom mun na si boole charisme mun na si boole ay affaire am noonu laa ko jàppee xaw ma nag ndax loolu la su ma juumee. yow da nga xaw laal affaire yi dugg ci casting génn ci bëgg a waaf ci distribution au théâtre on dit distribution damay xool sa capacité bi nga am ci métier bi au théâtre laay wax de daal ni kii su ma ko dénkee tol rôle Lat Dior par exemple j'improvise comme ça dana ko mën a téye parce que rôle bi dafa am capacité boo xam ni boo amul xam-xam pour dugg ci rôle bi jouer ko correctement avec une bonne articulation en respectant le jeu sur scène yooyu bokk na ci capacité comédien boo ñëwee ci acteur dafa gën a jege cinéma bi dafay tayalloo sax comédien bi yenn saa yi parce que moomatul boppam li ñuy soxla ci moom moo ne ci moom ba pare tu as besoin d'un personnage de patron voilà déjà dans son charisme il fait le personnage d'un patron est-ce que di nga nekk foofu di ko boole ko di charger ko mu ngi mel ne un texte boo xam ñu bind ko ba mu rafet nga ñëw tu charges le texte c'est comme si tu entamais un jeu non seulement mi ngi ci bind bi te yaa ngi koy wax nga ñëw encore def jeu bi renforcer ko encore beneen bind là tu es en train de charger faut pas trop charger maintenant les acteurs l'acteur c'est une phrase plus un jeu qui remplace toute une partie du texte et bien joué ça donne ce que tu veux quand tu te lèves pour aller prendre de la boisson par exemple ne dis pas je m'en vais prendre une boisson non jógal parce que c'est visuel nga dem ubbi frigo bi jël boisson bi génn ko daje gi tu n'as pas besoin de dire je décapsule ma boisson mais fais-le voilà le jeu je prends avec mais bien sûr personnalité bien sûr si tu ne le fais pas day mel ni redondance ngay def maanaam texte boo xam ne nii tu répètes ça plusieurs fois et pourquoi donc gis nga suñu théâtre yu njëkk kuy jëkk sax parce que yooyu ay captation la moom leen doon def. am na tamit loo xam ne bëggoon naa la ko laaj Sénégal lépp loo wax rek ñu ne la théâtre parce que dañ leen jàngalul lii théâtre ak lu dul théâtre mu indi confusion ba lu ñu gis c'est la même chose bu ñu naan acteur comédien il faut faire la différence di ko wax tout le temps def ci ay série d'émissions nit ñi di expliquer ñu mën a comprendre ce qu'est un comédien et ce qu'est un acteur dana dimbali gos yi la nouvelle génération ñoo xam ne li ñuy def du théâtre dama ciy gis un jeu assez pompeux un jeu assez forcé tu mets trop d'énergie dans ton jeu t'as pas besoin de le faire on te demande tout juste d'être naturel parce que s'il s'agit du rôle tu l'es déjà le personnage dont on a besoin tu l'incarnes déjà mais tu n'as pas besoin de faire un plus l'excès de jeu part de là-bas. ñu dellu sama laaj bi profil type acteur wala comédien boo xam ne mën nga ko joxe exemple.
fii bari na ñoo xam ne nii ñoo ngi ci yoon wi mais bari na ñoo xam ne nii ba tey ci confusion boobu ma la wax ci lañ nekk parce que nag mënumaa toog fii ci siis bi di la wax ni diw la ak diw ak diw ak diw dama naan jeunes yi ma gis actuellement am nañ avenir mais foog ñu jàngi ci parce que connaissance yi ma la génneel fii je ne dis pas que je maîtrise tout wala man dong maa fi yore xam-xam bi bari na samay morom yu mel ni man rikk bu ñu ñëwul ci man nañ dem ci ñooñu koo xam mu wóor ne kii c'est un acteur doublé d'un comédien demal gis ko duyu ci moom duyu du gàcce ça fait un plus par rapport ak sa style yow ak ki nga bëgg a doon yaa ko tànn yaa ngi ci dugg te xamagoo ci dara ngir yàlla doo dem kii yooyu mës nga gis ko xam day ñëw foofu sax mën nañu wax ne foofu secteur boo jël rek waaw Sénégal rek dafa feebar boo ñëwee si journaliste tamit da nga fay fekk loolu boo demee feneen tamit da nga fa fekk loolu kon nit ñi dañuy jouer seen rôle yoo xam ne du seen rôle lu ñu war a def donc waaw mën nañu wax ne imposture am na si mën nañu wax ne tamit yàq tamit am na si waaw moom la ñuy fekk si théâtre di ko fekk si yeneen métier waaw parce que boo ko bëggee justement raison la bu tax fala budd pour nga am yokkute ci loolu nga bëgg mais demal jàngi il n'est jamais trop tard pour bien faire jàngee école bu fiy jàngale théâtre amatul biir Sénégal nga wut koo xam ne nii ñi mel ni man bari nañ ñu tette la tuuti doo mës a gis liir bu juddu rek jékki-jékki dox pourtant liir bu gën a dox foog ñu tette ko ki nga xam ne nii moo lay jàngal man dañ ma tette mais yemuma foofu fu livre nekk dem naa wuti ko te bu njëkk ba daf ma sonaloon fu mu ko déggee rek jaral na ma lu mu mënti jar ma dem parterre yi dama ko daan wër pour am au moins bouquin de théâtre et je suis tombé par hasard sur un titre note sur la mise en scène livre bi ci boppam am na ci lu bari loo xam ni ba mu koy posé damay jaar ci écriture bi laa la wax tellement que je l'ai lu relu jéem ko tekki pas tekkil ko sama bopp il a fallu que aussi certains mots que j'ai cherché un dictionnaire ça j'ai pas honte de le dire dëgg la li gàcce mooy bëgg nga dara fu xam-xamam nekk wuti ko ak lu mu la mënti jara mais si tu t'obstines à ne pas le faire gàcce rek nga ciy am dëgg la waaye ndono boobu tamit ndax du yéen tamit seen wàll ngeen transmettre que ndaw yi non ku nekk bi ngay jóg tu as ton propre choix il faut être démocrate man bi mu ma solulee wax naa la fi ma jaar wax naa la ni ma daan def dugg ci parterre yi di wut mbaa du ñu mujjee li waaj a waxoon rek Amadou Hampâté Bâ bibliothèque bu nar a tàkk la ñëpp perte ku nekk di def lu la neex heureusement du tàkk fii xam nga lu tax dafa mel ni ndaaloo teg amul ndox ku cay naan ndaalu teg ndaaloo xam ne yaa ngi ko teg waaw pour naan la daal amul ndox nit ñi bëgg naan dinañ naan waaw nañ dem firi bokk loolu ma leen tegal ndaw ñi nga xam ni bëgg nañ métier ndaali mooy métier bi ku ci bëgg tànk naan ne wuti ndox mbaa mu root ko waaw yéen loo leen transmettre yéen seen génération transmission day xëj ci bopp ki nga xam ne nii xam na yow fa ngay waxe mu nangu ñëw du mag mi mooy dem ndaw mi bëgg bu ko sololee bëgg ci am xam-xam mooy dem wuti ji ànd ak humilité ànd ak humilité justement c'est important bu ko defee mag bi aussi bu mu gis humilité boobu ba nga xam ne du am le sens du partage parce que na fàttaliku ba muy ndaw te bëgg moom it métier bi daf am na fu mu jaar kenn mënul jël rootaaleel la lu ko muy bagaan benn ndox la mën a def mënul def ñaar état tamit rôlam tamit mooy mu def ay place yoo xam ne da koy jagleel ñi nga xam ne dañu bëgg a jàng muy cinéma muy théâtre yéen ñu def leen ay jàngalekat ngeen fay dem di jàngale ji non man mënuma jàngale yow wala ñeneen
non dama la ko wax tontu la dëggantaan je ne suis pas un pédagogue dama ci am xam-xam li ma xam laay wax te loolu jàngale dafay ànd ak pédagogie pédagogie du dara du mooy nga am système booy jaar pour mën a dugal métier ci boppu nit donc man li may wax ni daanaka lu ma xam la te loolu laa gimmee bu dee dañ koy wooyee jàng ba tey mën naa leen ko nangul mais li ma leen di wax ñoom ci seen bopp ba xam ba pare moo di nañ am niveau avant ngay dugg fenn ne yaa ngi fay def théâtre parce que su ma commencé ma jox la benn exemple rek li ko waral nit di jàngi de rouge elle est vêtue ce soir l'illustre mémoire des ancêtres oui de feu le conte de ce soir est un conte de feu il est brûlant et commence par des larmes qui, sous les joues de l'histoire, creusent des sillons de plaie. 4 nuits, 4 veillées funèbres célébreront les funérailles de Sankadi. mën nga ma ko tekkil wala. ndeysaan neex na de ku moo ko bind. Kul Silam ko. waaw mooy. l'initiation avortée. histoire Thomas Sankara la. te loolu rek tënk na histoire lii ma lay wax nii tënk na histoire Thomas Sankara. pour tekki ko de rouge elle est vêtue ce soir l'illustre mémoire des ancêtres. oui de feu le conte de ce soir est un conte de feu il est brûlant et commence par des larmes qui sous les joues de l'histoire creusent des sillons de plaie. ci tënk tey li ma leen di nettali jooy la ba jeex tàkk ndax da li ko lal mooy deret kon ma ni ma ñëw léebal leen tibbee ko ci baaxu maam yi ci li nga xam ni démb la fi xewoon mu dal ñoo xam ne nii ay ndaw lañu ba ñu mujjee dee loolu la bëgg a firi wax ko ci booy seet donc histoire wu Thomas Sankara loolu la donc loolu soo ko comprendre loolu pour nga jouer ko naka nga koy jouer avec une bonne intonation aussi ak diction bi ci war. dina jafe de. parce que jouer loo pour sa bopp da nga jouer pour nit te dafa laaj nga am une bonne diction am une bonne intonation parce que intonation bi mooy définir le texte dans son ensemble et son entier. donc mu nekk responsabilité boo xam ne yaa ngi ko yore te sa baat moo koy génne li tax ma wax la règle des 3P notion bi dugg na su duggee ba mu mët rek pour comprendre li ñuy wax ci théâtre da lay dugg neex la parce que yaa ngi ni commencé daal ne xamoo ko de waaye dégg histoire bi rek neex na ci déggin bu neexee ci déggin fa mu lay ommat fan la foog nga jéem a dugg léegi ci biir pour jéem ko xam su ma la ko tekkul woon en wolof doo mën a xam histoire bi sansam bon xam-xam bi nag foofu la nekk boo amul niveau doo mën a tekki. li ngay wax boo koy xool sax dafa doon boo demee si dëkku tubaab yi ñoom foofu comédiens yi acteurs yi ma artistes yi en général dañuy doon ay borom xam-xam. waaw parce que dañu jël tubaab yi ne leen lan mooy xam-xam ñu ne théâtre mooy xam-xam. parce que gis nga livre yi ngay gis muy traîner man du ma bàyyi livre muy traîner suma kër toujours maa ngi koy denc comme dama dëkk ak nag njaboot moo tax ba toppatoo ba ci war mënuma ko am xëy na njaboot gi ñoo waroon toppatoo loolu mais nag maa ngi def le temps soit peu en tout cas pour que yooyu bañ a réer parce que maa ngi yore 8 tomes sur la photographie di damay mujj ci caméra mënoo ko def te doo nekk photographe tous les caméramans c'est des photographes mu bëgg ko mu bañ ko tu deviens photographe et ensuite ci biir photo ngay jàngee caméra
ci valeur de plan yi moo du commencé woon doon waxante ak yow loolu booy def caméra te xamuloo ces valeurs de plan di nga toog ci benn studio nga tasanteeg benn réalisateur bu wax qui ne parle que techniquement du leen wax leneen ne la fii lay yem wàcceel fii nangam nangam déggoo ci suuf sax ñu naan la ubbil cela veut dire zoom arrière yaa ngi ubbil voilà baax na yemal foofu na booy cadrel bu fa jógee jàppal foofu olof yooyu ñun ñoo ko moom te lépp caméraman ngay waxanteel tu parles techniquement sans pour autant le vouloir et le savoir que ni yaa ngi wax wolof te langage ba boo koy jël tu parles pas wolof te foog nga dégg wolof pour mën a définir ce que tu veux nit ki mën ko comprendre comme ñun nag suñu jàng c'est limité xam-xam bu limité la ñu am nañu yem ci ay explication wolof buñ ko jàngoon wolof boobu wala favoriser les langues nga xam ni mën nga ko wax ci pulaar mën nga ko wax ci soose maa njàggoog xeet yi fi am yëpp nga mën a wax techniquement métier bi mën a firi aussi li nga xam ni moo nekk ci métier bi parce que xam-xam dong moo ci nekk de bout en bout. yow mun nañu wax ne sa xam-xam dëgg-dëgg si li ngay liggéey wér na ndax tamit du Sénégal rek dem nga Burkina Faso dem nga Côte d'Ivoire joué fa ay rôle mun nga dellu si sa jaar-jaar. waaw xam nga du foofu rek laa yem am na yeneen dëkk yoo xam ni def naa ko dem nañ fi Mali dem fi Guinée bañ demee Guinée nag foofu ñoom télévision yu bari lañ fa fekkoon dañ fa demoon te waxuñ ñu woon ñu dem fa ñu dem donc comme si c'était l'international ak suñuy propre moyen parce que lañ fa doon wuti moo ëppoon solo ñuy xaar ay billets kii nangam wala xaar xaalis dañu demal suñu bopp ki financé dem boobu c'est un cousin à moi ñu bokk même métier bi mais li may def man fii li ci dolleeku mooy théâtre bi te moom def na théâtre en France il est basé en France d'ailleurs à Grenoble particulièrement man sama dem yu bari damay jaar Grenoble ba pare soog a dem fi may dem dem naa ba tàyyi foofu ànd ak moom tournée mais dans les écoles parce que écoles yi dañ fa nekk foofu marché boo xam ne bu ubbeeku la am na ci ñu bari ñoo xam ne buñ demee sax ci écoles yi la ñuy wër di jouer yooyu mais il faut que ñu am quelqu'un boo xam ne nii moo leen di yoreel loolu mooy li ñu feebar fii ci biir dëkk bi marché bi am na mais fooy jaar ak ban marché moo jafe moo tax bunt yu mel ni lu tëju te tijjee ko en même temps maanaam dafa entrebâillé boo bëggee yër ñu ne lu du fii nga siggi ba muy tul dóor sa bopp ci bunt ba jànkonteel nag ak ay jeunes yu bari yoo xam ne ils veulent faire mais buñ ne sarax man recevoir naa koo xam ne nii il a les possibilités chez moi parce que daf ma dégg rek yàlla indi ko muy dox ba mu ñëw kër ga ñu waxtaan te mu ngi woon ci biir donc kooku ku baax ku yiw ku correct ku bëgg li ñuy def la mais li mu manqué mooy nit ñoo xam ne ay professionnels lañu daf ko jooytu. rôle yi nga joué Burkina ak Côte d'Ivoire laa bëggoon ñu wax si. waaw dama demoon Côte d'Ivoire. di fa jouer c'est la même chose presque ak bi ma demee Burkina. Akassi Gisma ñoo bokkoon Akassi Delta Gisma li tax ma bokk ci ma grande famille mu gis ma mel lu may topp quoi. alors man affaire bi jaaxaloon na ma ne kii mbaa du femme yooyu nga xam ni bon yàlla xam doy na dal noonu laa ko jële woon ndekete yow dafa bëgg wax ma projet bi mu ñëwee fekk ma ci néeg bi nga xam ni fa lañ dencoon costume yi et je devais me changer mu ñëw rek ne caraax dugg waaye fëgg na daal di ñëw daal ne ah Dieu fait bien les choses je voudrais te voir. man ko en quoi faisant mu ne j'ai un projet je veux tourner ma grande famille l'idée de ma famille rek comme déggoon naa ko fii
ma ne donc ma grande famille ça doit être quelque chose de boum quoi daal di ne ko bon d'accord mais où ça mu ne ma au Sénégal même puisque tu es sénégalais je voudrais que tu m'aides yi mu préparé woon yëpp pour qu'on aille voir le ministre et tout mais bi mu ñëwee fii li tasanteeg yeneen réalité les gens n'ont pas été généreux et gentils dafa ñëw di leen laaj Lamine Ndiaye ñu lànk ne xamuñ ma loolu jaaxal na ma ci famille bi parce que nag nit mënul lekk lu dul wërsëgam yàlla defal ma ci sutura ba Thiès lañ ma fekk wax ma loolu ne y a une femme qui te cherche elle vient de la Côte d'Ivoire rek ma ñu dóoral donc kii la ma lii la ma Delta doon wax j'ai tout fait ba mu gis ma mu ne ma mon frère man quoi mu ne ma écoute-moi fii les gens je ne sais pas pourquoi ils sont aigris ils sont méchants je dis pourquoi tu dis ça j'ai demandé à tout le monde ici est-ce que vous connaissez Lamine Ndiaye il y a personne qui pouvait m'indiquer et ta maison et encore même me donner ton numéro c'est bizarre alors qu'en Côte d'Ivoire tu m'avais dit que tu es très populaire dans ce pays j'ai dit oui même le garçon de 14 ans tu lui demandes il sait je ne suis pas de cette génération depuis avant même 1972 la création donc de la télévision sénégalaise moi j'étais devant les caméras si ce n'est pas la télé c'est avec les films et puis le plus souvent man aussi mu jaaxal ma mu ne ma bien toi donc on n'a pas de problème puisqu'on t'a vu on va commencer le tournage telle date wax ma ci ba tegal ma ci sois prêt hein qu'est-ce que tu es en train de faire maintenant je dis non je suis en train de tourner où ça ma ne ko à Thiès ah bon tu es à Thiès ah nous sommes si on savait hein malheureusement on a reçu ton numéro trop tard yaa ñi lànk te bi ma ñëwee foofu fekk naa fa artistes yoo xam ni dama jaaxle sax te man je devais faire le casting mais bon je dis yàlla baax na puisqu'ils sont là et puis moom mu kontaan ci casting bi mu def tellement qu'elle est serviable cette dame là man j'avais fait mon casting où ça depuis la Côte d'Ivoire ba discuter suma contrat ñoom ñëw nañ fi ba dem fukki millions lañ ma fay xool wërsëg boobu rek alors ñu naroon ma ko xañ parce que ne ña xamuñ ma bokkoo si artistes yi di wax ne si Sénégal artiste du fi non man boo ñëwee sa di ma laaj ñu ma tel artiste dama soxla numéro am je te donne gentiment son numéro wa illa su ma amee jot ma yóbbu la ba këram su ma ko xamee du ma def loolu kenn nee naa la am na benn spiritualité bu dugg ci man j'ai appris d'être généreux dans ce métier si tu n'es pas généreux dans ce métier da ngay am difficulté sax d'imposer ta personnalité par rapport aux autres personnages yi ngay dajanteel dans ta vie ñoom parce que ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dafa am personnalité am. léegi am na benn loo xam ne bëgg naa la ko laaj artiste Sénégal tamit gis nañ ne dañuy précaire gis na si ñoo xam ne feebar nañ di laaj ndimbal yow loolu noonu mos na doon sa problème noonu nga ko gisee. macha allah ñaanuma yàlla sax tombé ci yooyu parce que nag. yaa ngi suturlawu si li ngay liggéey bi ngay def bu baax. ah tan gi ma yàlla may de maa ngi ñaan yàlla mu yokk may am jotu def yooyu ne. waaye loolu Lamine Ndiaye la ñeneen ñi nag. non du ma ni Lamine Ndiaye la ndaaleeg ndox li ñoo ànd doo bëgg dara et son contraire bëgg nga film am na fu lu mu laaj investissement la soo ko mënul dékku nag yow ak sa bopp la man je suis serviable ci nga am sa scénario ñëw suma kër wax ma li nga bëgg
ma dogu ci te ngir yàlla tax ma bokk ci te je n'attends absolument rien. J'ai fait ça avec beaucoup de jeunes actuellement ba sama kër ba ngeen fay ñëw fekk na ay nes tuuti rek ngeen fekk fa ay jeunes yu ñëw kii ma je vous l'ai dit sama jabar confirmé ne leen ko ne waaw fii day la ñuy fekk ay ndaw ñi dañuy ñëw toog groupe fii ak yooyu mais jël si wuñu rek xam-xam dañuy profité dugal ma seen tournage mais ñu muus lañu ca yeewoo lépp lu may def foofu la ñuy taxawee di ma laaj loo xam ci lii loo xam ci lii loo xam ci lii may leen defee leen nii defee leen nii defee nii lii boo leen ko defee du baax jox leen de très bons conseils ñu ban dugg ci yenn style yi bugg ko tuddee style te fekk du style réewandee nga ci biir ak yàqute parce que artiste day yaru yeewu bi jàng la foog nga jàng yaru boo yaruwul nag njàng bi nga jàng du mën a toog sa xel ba nga ciy mën a jëriñ nit. Lamine Ndiaye émission bi mi ngi waaj a jeex bu fekkee da nga am ay valeurs yoo xam ne da nga bëgg ñu màggal ko fii ci Sénégal ay conseils yoo xam ne da nga ko bëgg a jox askan wi bëgg ko jox jeunes yi lan lay doon. damay référé wu ci li Fontaine doon wax seule la patience et la longueur de temps font plus que force ni que rage. ne jeunes yi am patience bu ñu jàngee jàng dafa am solo mën a servir seen bëgg-bëgg wax mu servir métier bi parce que métier bi dafa yaatu xar géppin la waaye comme dafa yaatu nekk xar géppin rikk waaye ne nit ki am njàng bu koy may mën a ëmb xam-xam bi ci discipline parce que nag bu ñorul discipline boobu bu amul xam-xam du fu mën a toog. Patience ak discipline. La patience et la longueur de temps donc muñ la bu yàgg muñ lu mu yàgg-yàgg loolu laa bëgg a wax. La patience et la longueur de temps muñ goo gis am na app fu na muy diree ko nag ànd ak yow ba ca app ba foofu mooy mujj gi. font plus que force ni courage doo ko rëccu. da lay dooleel te du la indi benn xar. dëgg la mu ñu tëj nag te duñu waxtaan ci consécration bi. waaw loolu daaw ñu décoré la jox la ordre national du Lion nan nga ko jëlee. waaw benn damay gërëm yàlla balaa may wax leen sant ko ci dafa am ñu may wax ni waroon nañ la ko defal bu yàgg alhamdulilah seen yéene la ñu am mais dàquma loolu waaye nag ci bu jotee la ko yàlla def parce que fekkuma fi mu ngi ma fekk màkk mënu nañ ma ko jox fii mu fekk ma fi ñu invité ma palais ni ko président di joxale nii tappal leen seen médaille parce que ngóor gi ak njàmbarte bi dama bëgg sama njaboot gis ni bu ma leen yaree ci li may def lii bokk na ci ku muñ et il n'est jamais trop tard pour bien faire samay rakk samay mbokk yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci métier bi rikk waay nañ ànd ak dal muñ te xam ni yàlla rek koy joxe ndax du man rek man maa moom mérite bi ensemble la ñii ma daan bokkal ñoom it jàpp nañ ci parce que bu dul dara bokk nañ ànd di jëf tey bu lii tuuroo su dee médaille ñu tappal ma ko mi ngi mel ni ñoom ñëpp ku ci nekk tappal nañ la médaille boobu parce que yaakaar naa ni jàmm rek lañ ma yéene ma nit ma yéene leen jàmm jooju donte kon dañuy dugg ci pax ñun rek la du leneen bu kenn daw na ñëpp ànd ak njàmbarte ànd ak doggute Pastef yii mooy ñetti valeurs yi nga xam ni loolu laa leen bëgg a dénku te ngeen wékku ci seen ngëm-ngëm métier bi dafa jafe dafa laaj ngëm-ngëm ànd ak yar ak teggin ngir yàlla te ngeen bàyyi di def loo xam ne nii day indi sikkaange ci yéen ndaxte nag fii dafa nekk réew moo xam ne lu fu defu wax te lu ay di njàmbat kon nag rekk waay wéy leen ci yar
mooy indi lu ne gudd leen fan. jërëjëf Lamine Ndiaye nag ñun dañu faral laata héritage di jeex ñu jox yóbbal suñu gan tey nag ma lay jox téere bi nga xam ne Mouhamed Mbougar Sarr moo ko bind di ndaw bindkat bu xaw nañ ko ràññee tuuti téere bi tudd Silence du cœur jërëjëf Lamine Ndiaye. wali ko nangu ak mbégte. Silence du cœur bi moo xoolee mbindu kër rek ma xam lu tax daf may junj loolu tax may la xam-xam bi yaatu na ngir yàlla day jàngale donc boo mënul tekki doo xam li xew lan la. cœur boo ko doon lire tey am na ñu bari dañ naan cœur parce que CH la commencé mais cœur bi dafa am leneen lu ci rax muy wuyu leneen. mooy koy ñaanal moom Mouhamed sama trondo na ànd ak Pastef ak dogute yàlla jàppale ko. yal na ko yàlla gunge ba li mu bëgg ci mbind mu am ko yàlla màggal ko dooleel ko ci xam-xam bii nga xam ni yore na ko tey lii moom Mbougar dugg na soxla parce que dinaa ko jàng ba mu sotti su jaree sax bindaat pour mën ko indi devant l'écran dinaa leen gisaat bind ko lettre wala ma ñaan leen ne leen ñu daje ma mën waxanteeg Saara mii Saara gëléem la ñuy wax mais Saara xam-xam laa ko tuddee man parce que dafa jegewu trop ak daara xam-xam. jërëjëf Lamine Ndiaye mbokk yi li moo doon ñaareelu limatu héritage ma àndoon seex tey Lamine Ndiaye di comédien di acteur jërëjëf si seen teewaay maa ngi leen di jox daje fi ak ay bés.